salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. ñuy wax si ñii dañuy seetaan rek bu ñu fàttee bés cloche bi pour abonné wu si suñu chaîne nga xam ne nii lépp loo xam ne xam-xam la rek soo ko ci bëggee xam incha allah rabbi soo abonné di nga ko gis. beneen bi ñuy wax tamit ñii di commentaire rek seen commentaire ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax sëñ bi tey ñu bëggoon ñëw rek ci suñu émission si bët yuy xoox. waaw wàllum bët nag li ma ci yàgg def dafa bari lool waaye léegi boo gisee man wàllum bët sawaratuñ ci lool parce que dangay faj nit bët ndeysaan ndaw si dañ ko cee faj ba noppi mu indi jëkkër ji xam nga léeg-léeg xaw ma ci famille xaw ma ngelaw la xaw ma waaye mën nañ dëj lépp ci ndogali yàlla rek. waaw mu indi jëkkëram ñu faj ko ci ma faj ko cataracte ba noppi ma ne ko demal xooli ji ba xam amul glaucome ndax cataracte bi mën naa deñ waaye mën na am glaucome ci kaw cataracte bi loolu ñi ko xam bariwut. am na benn waaye maa ngi koy dégg ci rajo waaye yàgg na ci ak nit ñi. di ci lekk seen xaalis te duñ wér. da nga koy faj cataracte bi mais glaucome bi day des. waaw tey jii bët bu lal per kooku dafa yomba faj. waaw man garab gi bu ma neexee ci jour bi lañ koy dindi ci jour bi. loolu du li am solo. xam nga waaye léeg-léeg day teg per ba noppi doon amaale glaucome léegi nit ki da nga koy faj. mais dina xool ni mais day ful ba tey du day des. dégg nga te wàllum bët dafa doon lu doy waar te it doon lu sensible. moo tax nit ñu bëri war di ci moytu di ci am ay jafe-jafe. dinaa la may nag loo xam ni képp koo xam ni jëfandikoo nga ko ba koro ngay dugg ci biir bàmmeel feebaru bët moom da nga koy dégg waaye du la dal. waaw ndax dafa doon lu yiimi lool da nga daan gis mag ñi ñaas gone jël ko tuufal ko ci bëti ngir feebar bëti bañ koo dal. yooyu yëpp mag ñi daan nañ ko def. waaye dafa am loo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo te ñun ñu bàyyi yoon woowu boo bàyyee ba Tabaski jot ñu rendi xar mi nga jël dereetu xar mi taqal ko ci moosu perkaal nga tafe ko say bët waxuma la mu deret ji dugg sa biir bët nga takk ko say bët tekki xool ci jant bi sa gaat boo ko doon ngay dugg ci bàmmeel doo am jafe-jafe bët loolu baatin la. dégg nga ñi nga xam ne seeni bët day lëndëm te duñ gis bu baax ñooñu nañuy ut neefere kaña di ko dëbb di ko suuru. say bët dana leer ba noppi da nga gis bu baax. dégg nga yow sax yaay gën a gis sax ki nga xam ni defu ko te yàlla dina la musal lépp loo xam ne mooy feebaru bët. dégg nga ki nga xam ni bëtam day faral di lëndëm ba noppi boole kook di xasan. di ko sonal lool ñi naan ko ndoxum siti laa kii dafa am lu ma koy digal day ut xasum nem-nepp moom lay wut mu dëbb ko mu wut kii féex tëllax laay. muy féex am ñu naan ko tëllax laay am ñu naan ko xeetu dëmm saalum xeetu dëmm la koy woowe moom lay ut mu jël ci xasu nem-nepp bi jël ci tëllax laay bi boolee ñaar yooyu baxal ko di ci naan kaas suba kaas ngoon. dana dem ba ndoxum siti bi day dellu ginnaaw ba noppi bëti li muy xasan dina arrêté. mu jël xasum nem-nepp kase mu baxal ko. du ànd ak dara di ci sëlmal bëti day raxas bëti di ko seetal wecc dégg nga. ki nga xam ni bëti daf ko sonal lool yàgg di metti ba noppi nag muy ragal teg per na jël lem di ko tuufoo bëti lem bi dina ko raxas te lem bi lu mu fa fekk loo xam ne day yàq même kii bi lal peel noonu da koy dagg. waaw loolu maa ko may ñëpp dégg nga. waaw yooyu secret mag ñi la kon jarul nekk
di ko làq yenn làq yu métti parce que nit bëtay nit te léegi jamono écran yeeg yu ni mel am ñoo xam ne ñoom dëgg la ñuy def waaw bu mu si mënti doon booy jëfandikoo lem bi yàlla dana raxas bëti te dana ko leeral xasum nem-neb boobu it boo koy jëfandikoo yàlla dana raxas bëti te dana ko leeral ndax nem-neb gis nga antibiotique la gis nga bëti nu mu fay dugg noonu lépp lu mu fa fekk loo xam ne day yàq daf koy dindi ba mu set wecc kon na ko ñëpp di jëfandikoo pour ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe yi bët dégg nga waaw am na ñuy jël bëtu jaan garab gi ñu naan bëtu jaan mais garab googu booy wëru toxique jàppal di ko dëggu jël ko def ko ci benn butéel mu ñuul ko ci sëlëm bëti ngir leeral bët waaye bëtu jaan moom gis nga niñ ko dëbbee noonu xam nga tey boo ko dëbbee def ko si butéel comme loo def saafara comme loo def daa waaye xam nga luy dangereux bi bu toqoon si ñamu nit ki mu lekk ko day dee dafa toxique dëgg mooy bëtu jaan dégg nga waaw te dafa yéeme lool garab gu yéeme la moom moomu tey bëtu jaan moom boo ko wutee wut ñebbe tubaab ut deru mbaam wut ñetti puso def ko ci ëwee ko deru mbaam bi ñaar dalaa lay wax nitu guddi wala nit ku la soxoree bu lay laal di yàqu waaw loolu moom mucc gu wér la te bët du mën ci yow dara dégg nga loolu ci bëtu jaan la ko mag ñi daan def waaye dafa doon garab goo xam ne ñi xamul dañ koy jël di ko raxasee bët dëgg la baax na lool ci bët yoo xam ne dañ metti baax na ci loolu da koy faj waaw waaye nag man sama xel daf cee dalul comme que garab guy rey nit moom daanaka kon jarul di jëfandikoo moom it bëtu jaan moomu reen bi boo ko jëlee takk ko sa ndigg dëmm mënut ci yow dara même xale buy tiit guddi boo ko takkalee dëmm mënut ci moom dara te tiit guddi dina ko bàyyi yooyu mbiru mag ñi la kon yooyu dafa jar a xam bu baax a baax te dafa doon garab gu yéeme bëtu jaan moom garab gu yéeme la mën nañ cee def émission entière dégg nga waaw kon loolu am na ñu koy def it jaaro bëtu jaan moom am na ñu koy def jaaro di ko takk seen loxo ndeyjoor waaw dégg nga kaaraange la ba tey mu doon mbir yoo xam ne dafa am solo kon wàllum bët na ci nit ñi di góorgóorlu si côté boobu di jëfandikoo lem bi wala xasum nem-nem bi dina setal seen bët dégg nga am na nag garab gu ma ci yor goo xam ne fa saase lu mu fa fekk daf koy dindi ba mu set wecc dégg nga waaw waaye nag léeg-léeg mu amaale glaucome si biir lay nekk dégg nga faj cataracte fekk des na glaucome léegi glaucome nag mooy jafe-jafe gi waaw ci garabu olof glaucome daal lenn daal lañ ci mën daal sawar ñu koy jox garabu ndoxum siti mu wàññi ko doole waaw waaye nag moom ku naan la si garabu olof nii tëb mën na ko cee faj lu ñuy def ci bët man de xaw ma ko nag du ma ne amul loolu rek laay waaye dama koo xamagut waaw waaye daal li ma la mën a waxal mooy daal li ma ci xamagum mooy di ko jox garabu ndoxum siti mu wàññi ko bu baax a baax tax wàllum bët moom siti rek a ciy sonal nit ñi noonu dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel te yokk côté boobu dégg nga beneen bi rek balaa émission bi di jeex dafa am ne si suñu ñii dañuy seetaan ko xam dafa commentaire woon bi ngay wax ci signal keroog mu ne dafa jàpp signal waaye njëriñu bañ lan la ci mën a jëfandikoo ci signal illallah ma ngi mel nii nga naan dama yor ordre waaye xaw ma nan lañ koy toggee jaru ko xoolal na tiim signal bi rek na ko bàyyi bu mu ko rey na tiim signal bi rek mu wax soxlaam yëpp da koy dóor nag day jël dàll mu dóor ko xam nga double talon da amoon na fi jamono ndeysaan maa ngi ci soloon benn kilifa ma ko jàngal li ma lay secret dëgg laa lay wax nii ma dem ba dajeeg benn signal fekk maa ngi soloon double talon yi ma dóor ko tëngéej la li ma lay wax ma dóor ko mu lemu ba signal bi lemoo ma tiim ko ñaan sama soxla te maga ma ko jàngal te lam ma waxoon jour boobu laa xam ne lii lu am la ma ñaan sama soxla est-ce que def na 3 fan waru koo mat de la ma bëggoon am ko na mu gaawee sax man daf maa yéem waaw soxla si nag boobu gone la ci nisaa yi la de ko waaw loolu presque 2014 2013 2012 at yooyu la waaw ma ñaan si soxla si waaye daal ba ma demee daal sama wax sa àggut te ña fa nekkoon bëri nañ man lañ teg ci kaw waaw te si signal laa ko defoon waaw signal moom boo ko fekkee muy daw wala muy dox nga dóor ko mu dëpp su nekkee nag ci yoon moo gën fekk la yow it nga jëm yoon moo xam dañ laa yónni moo xam ngay doxi soxla nga dóor ko mu dugal yaram bi
nga tiim ko nga ñaan soxla soo bëgg. tey ma soxla woon tey jii si diw mi 500000. ma ne diw de laay ñaan bu ma fa àggee 500000 yi mu jox ma ko nga tëfli ko kaw signal bi bàyyi ko heure bu lemmee koo xam nga moom day dugg. heure bu lemmee koo soxla si faju na. macha allah waaw loolu moom dañ koy def si signal. moom it tey jii tey buñ ci duggoon rek nga tiit signal. moom it tey jii am na kaaraange gu bon guñ ciy def. da ngay jël signal bi nga dóor ko mu dugg. nga daal di ñëw taxaw sa ñaari tànk yi jëllu ko nga sangoo saafara si mu wàcc si kawam. da nga koy def nag si poto tamaate. boo paree ñu sotti essence signal bi taal ko muy dund. muy yuuxu di yuuxu ba sedd guy gis nga ko kuñ ko defal tey ji diw daf koo soxoree wala daf ko bëgg a rey nit kooku ci boppam. addunaam noonu lay dawee si signal bi comme ni muy dawee ci pot bi. ba ni muy faatoo loolu baaxul. seulement nii la. ku koy def dinañ la def ni ñi def signal bi. waaye ku la laalati sa ngiru dund gis ni signal bi di dawee si pot bi bëgg a dund. noonu la nit kooku di dawee ci àddunaam bor fii banque fee police fee accident na fee jabar ja dee na doom ja dee na nangam ak na du am jàmm ba kono muy dugg ci bàmmeel même buy dee sax bàmmeelam dañ koy fàtte ñu xamante fuñ ko suul àdduna dafay mel ni mus cee jaar mais loolu jullit waru koo def dégg nga mag ñi nag am na ñu koy def si wàllum kaaraange moom it tey si ñeel ku ko def si saafara sooy sangoo si wàllum kaaraange dañuy bind laxat jaakoom 70 jël si ñeel mag ñi baax yal nañu yàlla fayal mag ñi nga jël si ñeel bi nga jël ko rek comme ni muy defee duggee noonu loolu mooy nu mu tudde dëgg teggi sax yàbbi moo la ko mag ñi tuddee dëgg teggi sax yàbbi waaw secret yu mag ñi laa lay jox yu raar waaw nga jël ko rek nga comp ci nga dugal ci signal bi génnee teg ne donte der bi nga am donte yax yooyu dëj nga am nga dugal ko ngi génnee teg ne bàyyi sangoo loolu ku la laal yàqu yal na ñu yàlla fayal mag ñi amiin yal na ñu yàlla fayal mag ñi waa kay jërëjëf sëñ Aliou waxtaan bi rafet na adresse bi moom moo nekk noonu fële ca benn braak wetu hôpital Yagmar téléphone yi ñoo nekk noonu si suñu écriteur 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 ñu leen di jox rendez-vous si suñu benn émission waxtaan si xam-xam